mbokk yi mbaa xam ngeen ne bari na jigéen ñoo xam ne ci seen biir ëmb dañuy am jafe-jafe ci yan lekk lañ war a lekk ak yan naan lañ war a naan ci seen biir ëmb. moo tax ñu nar a tontu ci laaj bi yan lekk ak yan naan la jigéen mën a jëfandikoo ngir am un développement fœtal bu jaar yoon mu mucc doomam mucc ci jàmm. laataa ñu tontu ci laaj boobu nag dinañ leen wax moom jigéen ju wérul ñaata yoon la war a lekk ci bés bi waaye tamit yan lekk ak yan naan la war a bàyyi laataa ñu leen di wax yan lekk ak yan naan la war a jëfandikoo. bu fekkee gan nga ci kër gi bul fàtte mukk di partager ngir mën a yee képp koo xam ne yitewoo na vidéo bi. bismillah ñu tontu ci laaj bi. jigéen dafa war di lekk lu tolloog 5 yoon ci bés bi maanaam 3 yoon yi nga xam ne ñu ngi koy lekk muy añ reer ndekke jigéen ji wérul war na ci yokk yeneen 2 lekk yoo xam ne da ko war a yokk ci les repas réguliers. niñ ci déggee mooy jigéen ji wérul bu ndekkee bu demee ba yor gu dugg war na mën a defar lekkam lekkaat bu añ jotee mu añ bu tàkkusaan jotee mu def njogonal bu reer jotee également mu reer mu nekk 5 yoon yoo xam ne war na ko lekk. yan lekk la war a bàyyi lekk yi war a bàyyi bokk na ci lépp loo xam ne yu jege alcool café ataaye cigarette moo xam dafa jege kuy tux wala moom ci jëm boppam muy tux yëpp da ko war a arrêté. yan lekk ak yan naan la war a jëfandikoo lekk yi ñu koy digal bokk na ci les aliments riches en protéines ñu mën ci lim viande mooy ndawal ñu mën ci lim poisson ñu mën ci lim les œufs muy nen. et les aliments riches en sels minéraux mooy lekk yi nga xam ne yi am fer yi am calcium yi am potassium ñi mën ci lim les légumes secs yu ci mel ni petit pois yu ci mel ni ñebbe ak yu demee noonu ak lekk yi nga xam ne dafa am vitamine yu ci mel ni les produits laitiers les fruits et les légumes. tontu bi loolu la woon ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp jërë ngeen jëf.